ñu ne kon li nga xam ne mooy le nouveau référentiel des politiques publiques mooy li nga xam ne moom la ñuy togg ba nga xam ne tey lay doxal Sénégal ci juróomi at yi di ñëw foofu lañ koy tibbee ñu ngi ci liggéey boobu te demuñu jéggaani ko ci biti de ñoom bañ koy def dañoo dem jël benn cabinet bu tudd McKinsey fay ko 3 milliards ñaari at ñu fal la 2012 ba 2014 ngay doog a génne PSE ñun ñu fal 2024 septembre 2024 ñu génne leen suñu document septembre 2024 ñu génne leen ko incha allah te demuñu ko jéggaane ci biti doomi réew mi ñoo koy defar ba mu mat sëkk kon ñun duñu ñoom wax ji nañ ko bàyyi seetaan leen lii ñëw rek léegi wax ji dootul bëri de parce que saagaa leen desoon ak xaste te dootuñu ko def bind di sosala fi desoon te duñ ko def nañu dem sàkku xam-xam duy seen xel yi ñëw taxaw ak ñun ñu discuter ci suñu programme loolu rek a fi des ñaareel bi nga xam ne ñoo ngi koy togg mooy vision Sénégal 2050 ndax kuy defar réew da ngay gis fu sori àdduna bi taxawatul ci benn bés les choses vont vite donc ñi ngi togg document bi ñuy wax Sénégal vision 2050 nga xam ne day leer nañ ñu xam chaque jour chaque semaine chaque mois fañ jëm président Bassirou Diomaye Faye jox orientation yi ñu def plan yi man nag en tant que chef de gouvernement maa ngi jéggalu ñu mu neexul ma coordonné ko nag daal di xëcc nopp ministre yi noonu lay doxee. plan d'action gouvernement bi def les plans d'action yi nga xam ne ministère bu ne ci la war a doxee daal di togg nag li ñuy wax filière mooy filière yi Sénégal amul benn filière du mbay du càmm du industrie du pétrochimie amul benn filière boo xam ne soo ko jëlee Sénégal mun nga ne am nañu chaîne de valeur complète amul kenn mënul développer réew ci loolu moo tax mënuñu exporter mënuñu jaay ci biti suñu lépp a ngi jóge ci biti bu nit ñi sëqatee ci biti ñun ñu soj loolu moo tax fa ñu jëm xam nañ ko de la ñeneen ñi def ba développer dinañ def lu ko raw ba def ba romb leen ñun foofu lañ jëm kon lii nag lii ñu boole kook nag continuer di gëstu ndax suñu tekk-tekkaaral bi bu ñu jàpp ni faiblesse la de ñoo ngi gëstu semaine bii rek lancé nañu ay audit plus de 60 structures yi audité yi nga xam ne jotoon nañ ko def te mu nekk ci Cour des comptes nekk ci IGE nekk ci leneen ak leneen nañ ko génne teg ko ci table justice mais justice bu ñu defar bu ñu bale ba noppi ndax xam nañ li fi xewoon ci justice bi buñ ko balee ba mu set jël les vrais magistrats ñi nga xam ne jub nañu dinañu appliquer loi ni ko yoon waxee buñ leen tegee ba pare la ñu war a def yëpp dinañ ko def ci ñi luubaloon alalu réew mi lépp dinañ ko teg ci yoon. xam nga dama leen di wax nii man mii lu ne daj nañ ko pour ma bañ a nekk candidat lu ne fañ ko jaarale woon ñoom ma wax benn ministre ne rapport épinglé na ko wax na léegi lii ñu ne loolu amut dem ministère des finances daa di nëbb rapport bi suñ ma convoqué tribunal daa di baare yoon bi dóor toj samay oto pour ma bañ a egg tribunal ñu corrompre ay magistrats cour d'appel ba cour suprême ñu ñëw génne seen décision conseil constitutionnel président Badio wër moom dem lu kenn mësul gis ne moom mooy dem décision de justice toogul ñu andil ko pour Sonko bañ a nekk candidat waaye yàlla ay mbiram tey rapport bi ñu doon nëbb ma nga sama kaw table ma nga sama kaw table rapport ba ma nga sama kaw table moo tax yàlla rek a mën te nag dinañ ko jox justice mu def ci li mu ci war a def ndax seen fen boobu ñu doon fen tax na ay nit dee fi tax na ay nit dem fi kaso tax na ay nit ñu gaañ ko te bañ koy def ñoom ñëpp xam nañu dañuy fen ngeen jégal ma ci kàddu gi kon ma dellu si neneen projet bi yéen a koy porté
naka ngeen koy porté bu leen nangu ñu dugal leen ci débat yoo xam ne amul solo bu leen ku jóg wax rek ngeen ne da ngeen koy tontu suñu mag Alioune Tine wax na xalaatam est-ce que dafa saaga est-ce que dafa xaste man d'accord ma ak xalaatam waaye loolu mooy rôle am moom jarul xuloo jarul xeex loolu mooy rôle am te démb mi ngi ko doon def ñëw toog suñu wet naan li ñuy def du yoon néewoon na ci baatu société civile yi ko doon wax di ñu fekk suñu kër di ànd ak ñun di solidarité moom ak keneen Seydi Gassama Birahim Seck ci jamono jooj ñu ci bëri ci ñoom ñi nga woon pale toog ci ñeneen ñi kon tey bu waxee xalaatam buñ ci d'accordul tam nañu ne d'accorduñu ci rek andi ko teg ko ci xam-xam waaye yooxu beeg xaste beeg ñun santuñu ko kenn lay li ñuy xaar ci yéen fi mu toll nii mooy cette formidable force qui est en vous la jeunesse du Sénégal toute l'Afrique vous envie ay héros ngeen yéen jeunesse du Sénégal le monde entier vous envie su ngeen xamoon damay xëy suba ba ngoon jot di recevoir ay nit yoo xam ne dégg naa rek ne nañ waruma recevoir ay ambassadeur lan mooy ambassadeur est-ce que xam ngeen ni dans un pays normal ñun suñu demoon ba egg fi ñu bëgg a jëm premier ministre du recevoir ambassadeur duñu samay nawle ambassadeur Sénégal bu nekk France du gis premier ministre France ministre affaires étrangères sax du ko gis benn conseiller cellule Ali Élysée la mën a gis wax ak moom su ngeen seetloo bi ma toogee ba léegi page Facebook wala site primature musu leen gis ñu affiché fa photo ambassadeur mooy recevoir parce que pour man lu ordinaire la recevoir ay ambassadeur te ku ma ci recevoir it sama kilifa son excellence moom moo naan ma recevoir ma ambassadeur tel ma recevoir ko waaye li ma bëgg a wax foofu rek mooy ambassadeur yi ñuy recevoir homme d'affaires yi jóge fu ne damay xëy suba ba ngoon jot bés bu ne ay nit jël seen jet privé ñëw spécialement pour dajeeg ñun wax ak ñun dellu waaye li ñuy wax mooy Sénégal vous ne savez pas ce que vous avez réalisé une lumière pour le monde pas seulement pour l'Afrique et vous n'avez pas le droit d'échouer amuñu droit échouer parce que bu ñu échouer liy kase démb dama recevoir benn homme d'affaires bu mag a mag mu jóge fu sori jël jet privé am ñëw ne daf may gis parce que dafa bëgg a andi ay investissement ak yeneen mu ñëw ñu toog mu wax ma benn phrase bu am solo mu ne ma est-ce que xam ngeen ni ce que vous avez réalisé est plus fort pour l'Afrique que la libération de Nelson Mandela nii la ma ko waxee kon ñun dañu war a xam li ñu yor ñii nga xam ne rek seen gémmiñ a ngi nàcc te duñu wax jàmm bu leen déglu bu leen topp xam ngeen fan la leen président Diomaye soxlee xam ngeen fan laa leen soxlee mooy une formidable mobilisation citoyenne ba doole googu ñu amoon ba mun a jàkkaarloog état parce que tooñ nañu ba jàkkaarloog état parce que li la doon bañ projet bi egsi fii cette formidable énergie qui a porté le projet qui a protégé les porteurs du projet il faut désormais qu'on la transforme en une énergie de construction de notre développement c'est ça que nous attendons de vous bu leen topp seeni wax ndax ñun xam nañ ni attanuñu ñoom opposition keroog bu ñu demee commissariat dégg naa policiers yi grenade bi benn grenade lañu jël xaaj ko ñeent jël ci benn sànni leen rek ñoom ñëpp a soj kon attanuñu ko bu leen gaa yi jàmbaar ngeen de jàmbaar ngeen yéen a mën yéen a ëpp doole kon soxla lañ seen énergie pour la transformation de ce pays ñëpp nu mënuñoo nekk du ñëpp a mën a xëy rek c'est-à-dire fonction publique Sénégal ba mu daj boo moytul ñi fi nekk ñoo leen ëpp kon ñëpp mënuñoo xëy nekk directeur général ñëpp mënuñoo xëy nekk ministre
mais loolu taxuloon ñuy xeex. déedéet ba ñuy jóg di xeexi kenn ci ñun amuloon yaqin ni dinañu jël nguur dinañ jël pouvoir bi kenn. kon dañoo xeexoon ngir des principes des valeurs te ñun ñooy àndoon xeex ngir des principes et des valeurs tey bu ñu yàlla joxee réew mi ñun ñooy ànd liggéeyal réew mi waaye kenn ku nekk ak fi nga ko mën a liggéeyee kenn ku nekk ak fi nga ko mën a liggéeyee te it la tax sénégalais jéppi ñeneen ñi war nañu moytu mu dal ñu. kon saa suñuy tànn dinañu seet ndax charte yi mat na parce que bëgg nañ kenn ku ne suñ la dénkee nga bañ ñoo gàcceel ndax moo xo leen ko de kuñ fi dénk mënoo dañ lay wàcce waaye kuñ fi dénk nga jël kaso nga jëm kon ku ñuy dénk rek bëgg nañ mu leer ni lañ lay dénk mën nga ko attan nga ko te am nga njub gi pour yor ko yorin bu gën a rafet. ñi ñuy dénk it dinañu soxla ay collaborateur mais ci ñi fi nekk lañ koy jëlijee waaye li ëpp solo mooy projet de développement bi dafa am un volet citoyen. sànq bi may ñëw dama waxtaan ak président Diomaye mu ne ma fàttalil ma gars yi projet citoyen bi def nañu une première édition nettoyé ñëpp génn nañu macha allah waaye dañ naan Sénégal départ la am amul arrivé. weer wi di ñëw bu doon fukk a génnoon bii paa dañoo bëgg junni génn il faut ñu inscrire suñu action dans la constance et dans la durée ak nu mu yàgg gis naa ay image yoo xam ne xam naa ni ñu ngi fii ci biir ñi doon dugg ci biir caniveau yi di génne pneu yi loolu amul lu ko mën a fay ci projet bi. bu leen jàpp ni fii am na kuy nguuru de ma wax leen ni président Bassirou Diomaye bu nelawee par bés ñetti waxtu la nelaw ci bés bi man saa su ma xëyee yàgg naa leen wax ni politique amul lu ma ciy xaar salaire sax bëgguma ko ci lu ma musa am ci salaire delloo naa ko askan wi te noonu laa koy defaatee nii soxlawuñ ci dara lay defar réew mi moo ñu intéressé kon bu ñu ma duggee ci suñu oto motaar yi jiitu ñaari oto ne ci benn oto ne ci kanam benn ne ci man su may xool ci vitrine bi maa ngi xool sénégalais yi maa ngi naan lan laay layoog ñii ci kanamu yàlla nag waxuma fii lan laay layoog ñii kon nañu xam ni kenn ku ne ci ñun am na lu ne ci moom loo xam ne dañ koo donn wala dañu cee mooñaale ci niñ doon doxalee fii nañu fexe ba loolu ñu génne ko ci ñun nañ ko génne ci ñun nañu dellu si li ñu nekkoon bi ñuy ne opposition bi nit ñi di génn di xeex amul kenn ku ñu jox poste wala dërëm wala ñu dig la waaye dañoo gëmoon ni lii mooy soppi Sénégal est-ce que dinañ ñëw tey ba ñu dénk ñu nit ñi di teggi seen tànk parce que joxuñu ma lii wala seet si wuñ ma wala woowuñu ma wala est-ce que loolu di ngeen ko def yéen. kon l'action citoyenne est le fondement et la base de la réussite de notre projet moo tax son excellence président Diomaye daf ma delloo dafa nangu ci madame nangu ko sax dafa jëlee ci madame le ministre de la jeunesse lii nga xam ne mooy le service civique national et le volontariat daan ma koy delloo si man primature parce que man ak yéen xam ngeen ñi terrain bi la man ak yéen terrain bi la dinañ ko organiser waat ubbi ko yéen ñëpp bindu leen ci soyez des volontaires de votre patrie soyez des volontaires de votre propre développement ñoo ngi ko doon def démb ak barki démb te amuñu woon benn moyen def nañ fi vacances agricoles patriotiques def nañ fi ay dons de sang def nañ fi ay activités di nettoyer cimetières yi ak écoles yi bii paa nag dañ ciy lëkkaloo ak armée nationale lëkkaloo ceeg les entreprises ñu génne seen matériel lëkkaloo ceeg budget bi nga xam ne état bi dina ci génne gis ngeen vacances yi man ak yéen ak président Diomaye ak tous les ministres dinañu bay de dinañu reboiser dinañu dem defar ay école tabax ci ay